ma tayi ngeen soga def lu ba noblesse dafa am ci gumnani mo ngal ngeen mbokki mbaye na nga je manga je fasiyene na dal ki xam moy abdou guité l'enfant chéri de saint louis ci album bu bes ñu fasiyene waxtane ko l'album ndukal man kay ci lima ne dum na yon wu dis la dum la jappale ngay dem li kon yon wu dis la am 8 titres kagn lay don mercredi bi lay don bu 19h joté japp 21h mani bu ken wouté dom ndar bi delono ndukal Nelson Mandela yelelele banam lele Mandela yelelelele yamul ci lolou delono ndukal kep ku beugante yawoni ya habibati ya wali wani ya halbi way comme ni ngou dan defé delu sina ci jono aduna ndukalal sen dom hypocrisie mbalit bi mani abdongok il revient en force dinañ ko waxtane lutax abdou guité di tok abdir du gen album lan la dexeñ ci album bi dinañ ko waxtane waye lan moy projet dinañ ko waxtane gay bu len ko manké puissance maximale lay doon mani li du yomb abdou ngadilan salam alaykoum mbok yi 19h ba 21h ci radio puissance fm 93.6 dans les locaux de Wal Fadjri Abdou Guité chez Didier Marou kagn lay doon mercredi bi lay doon 19h le di ba 21h